kooru bay seex ndem ñaari fan rek moo des suñ digg ak kori gi war yi moom matagul toogaayu kër amatut xotteek ñawak ndugg ak ginaar yi ak beñe bi fay lett dàll yi ak ñoom muuru koor ñëwagut luy saafaras mi la mbir jóg takk ndigg li fëx jaayante ko jamono dàqante dàq ba jot saay jël otop xaritam nee day kalandoo yi ji def yitte muy assurance permen ba mooy réyu fit ndaamaatu jëm gaar bu ndaw saam guy ga marché bu tas caaween ba dem ba bëreen saak daama rey ka fa jot ndaamaatu jëm gaar bu ndaw saam guy ga marché bu tas caaween ba dem ba bëreen saak daama rey ka fa jot njëndeel ginaar Taïf ak bay laa jëmal fu la soob laaj leen ko Mamadou Lo lam ndugg moo ko yët laaj leen Delis lu mu jaay ka koy livrer Baay Seex la nee leen ko kaar daa raw te kenn du ko jot muy ji bisaab naturel Dakar buy ak karosol mango ak orange di tax ak beñeem ba naa ko ci fat pimpap la gontoo ba xatta matlaxil fajiri xëyaat na làbbali waat naan mbir mi cokku na kat pimpap la gontoo ba xatta matlaxil fajiri xëyaat na làbbali waat naan mbir mi cokku na kat xàmmee watul kàmbu yaag doo daane ndax dawi xel mbasante ak takk der yaa tax mu dugg fo xat Baay Seex da doon teggi jaar ci fonsu mbedd bu rës pënoom ba tàbbi ca biir génnee ga wex na ko xat kii gas ci mbedd mi ak kii bàyyi fee taliba kan moo ci am dëgg tey wax leen balaa gën a xat kan moo ci am dëgg tey wax leen balaa gën a xat allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Boisson La Fraîche Fallou Khouma Thiaroye, librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma, boutique Delis, librairie Khidma, Khawdu Business Company, Der Épices, Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo, Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége, Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex.